Assalamu alaikum. Hello, ladies and gents. Hello, dear followers and dear members. Welcome back to our English count for learning English. Assalamu alaikum sama gars yi dal leen a jàmm benn yoon ci suñu compte YouTube bi ñu jàngee anglais tey nag lu ñu leen andil mooy questions and answers maanaam ay laaj ak ay tontu lañ leen andil questions moom mooy tontu answers ak ay laaj bu njëkk where is the nearest hospital loolu muy tekki ci wolof mooy l'hôpital bu gën a jege fu mu nekk waaw where is the nearest hospital maanaam ana hôpital bu gën a jege fan la nekk après mu koy tontu it is in front of the French school maanaam mi ngi ci kanamu école français bi la nekk it is in front of the French school waaw in front of moom mooy ci kanam I am in front of the school maa ngi ci kanamu école bi I am in front of the hospital maa ngi ci kanamu hôpital bi muy tontu it is in front of the French school mi ngi ci kanamu école français bi is it far from here mu ne ko ndax dafa sori fii is it far from here donc is it far from here ndax dafa sori fii is it far from here ndax dafa sori fii après mu koy tontaat no it's not too far soriwul lool donc soriwul lool mu ne ko déedéet soriwul lool après beneen question can I walk from here to there maanaam ndax mën naa dox fii ba foofu can I walk from here to there ndax mën naa dox fii ba foofu can I walk from here to there beneen mu ñëw di ko waxaat yes if you want yes moom mooy waaw if you want bu la neexee yes if you want bu la neexee maanaam bu la neexee mën nga dox how do I get to the bakery beneen question how do I get to the bakery nan lay def ba dem ci four bi how do I get maanaam nan lay def ba dem wala nan lay def ba am mbir to the bakery moom mooy boulangerie comme français mu ne ko go straight after the pharmacy you turn on your left there is a big building go straight after the pharmacy you turn on your left there is a big building mu ne ko si tàllalal donc go straight moom mooy tàllalal after the pharmacy maanaam après pharmacie bi nga jàdd sa càmmooñ am na tabax bu ngand waaw building moom mooy donc bâtiment big building bâtiment bu ngand go straight maanaam tàllalal rek day tàllal rek after the pharmacy gannaaw maanaam après pharmacie wala gannaaw pharmacie bi you turn on your left nga jàdd ci sa càmmooñ there is a big building how much minutes does it take from here to Dakar donc fii du la how much minutes does it take from here to Dakar maanaam ñaata ci minute lay def fii ba Dakar maanaam fii ba Dakar ñaata minute laa koy def fekkee damay dawal oto wala fekkee damay dox ci ñaata minute la koy dox loolu lay bëgg laaj how much minutes does it take from here to Dakar waaw beneen mu koy wax ne ko di ko tontu it takes around 20 minutes maanaam ñaar fukki ci minute lay def maanaam fii ba Dakar ñaar fukki ci minute moom nga koy daw wala moom nga koy dox it takes around 20 minutes beneen show him my new phone maanaam kii dafa am téléphone di ko wane mu ne ko wan ko sama téléphone bu yees bi wala sama téléphone bu bees bi show him my new phone wan ko sama téléphone bu bees bi show me what you did
maanaam wan ma loo def show me what you did show me what you did wan ma loo def show me what you did muy ñëw rek beneen I want you to show me the way to the dentist I want you to show me the way to the dentist loolu mooy dama bëgg nga wax ma wala dama bëgg nga wan ma yoon wu jëm ca dentiste ba dama bëgg nga wan ma yoon bu jëm ca dentiste ba show me I want you to show me the way to the dentist Does anybody sit here? Does anybody sit here? Does anybody sit down here? Sit down ou bien sit ba tey baax na ndax kenn toogul fii comme ça nga ñëw fekk benn place nga ne ndax dafa am kuy toog fii wala ndax kenn toog fii ba tey does anybody sit down here? Where is your friend Abdul? Where is your friend Abdul? Where is your friend Abdul? maanaam ana sa xarit bi Abdul da koy laaj na ko ana sa xarit bi moom Abdul Where is your friend Abdul? Where is your friend Abdul? He has gone to England. He has gone to England. maanaam dafa dem Angleterre. He has gone to England. donc lii moom lañu wax present perfect maanaam lu mu siife moom moment bi may wax ak yow sax ma nga Angleterre. uteeg passé danañ ci ñëw. I can't come to pick you up. I can't come to pick you up. loolu mooy tekki mënuma ñëw jël si la I can't come to pick you up comme am ko ñëw di la si man maa ngi taxaw fii de doo ñëw jël si ma mënuma laa ñëw jël si dama am réunion I can't come to pick you up mënuma laa ñëw jël si What time does the plane arrive? What time does the plane arrive? What time does the plane arrive? ban waxtu lay avion bi di yegsi What time does the plane arrive? The plane will arrive at 2:15 minutes. The plane will arrive at 2:15 minutes. maanaam avion bi dina yegsi 2h15 lay yegsi waaw donc bu la neexee nga ne 2:15. Please tell me what you are going to discuss. Please tell me what we are going to discuss. maanaam baal ma nga wax ma lu ñuy waxtaanee maanaam comme ça dañu am di ñëw suba nga ne ko wax baal ma waaye nga wax ma lu ñuy waxtaanee. Please tell me what we are going to discuss. beneen mu ñëw di ko tontu we are going to discuss about our new project. We are going to discuss about our new project. suñu projet bu bees bi la ñuy waxtaanee. We are going to discuss about our new project. New project moom mooy projet bu bees. Discuss moom comme waxtaan. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the video. Again, don't forget to subscribe in this channel in order to learn English. Okay guys, di leen jaajëfal ci seetaan bi ak déglu bi. di leen wax rek képp koo xam ne nii aboneel nga bës ko de notification bi leçon buñ dugal rek si ñu koy njëkk jot ci ngay bokk jàng anglais ci lu yomb ku bëgg jàng da nga jàng ku bëgg du jàng nekk yow la neex nga bañ a jàng okay guys, see you in another class and take care of yourself. Have a nice night. See you.